jëf mbokk internet yi mbokk Sénégal mbokk àdduna bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di am mbégte ak contentement saa su nekk rek ni ñu koy defee fii si Kabir TV nag nee naa leen chaque fois rek ñu leen di indil li nga xam ne moo di seen émission gëstu nag tey ñu daal di def li nga xam ne moo di benn tukki nemmeeku wala tukki boog doxantu ñëw fii nga xam ne moom moo di diwaanu Ndande su ngeen gisee fii suñu ginnaaw nga xamante ne nii mu nekk teen boo xamante ni teenu cosaan la waaye teen bu yàgg la teen boo xamante ni arab yi di ko wax taarix nag moom mooy loo xamante ni maanaam cosaan la donc te lu yàgg lu ne dëgg la ñu fekk fi nag ay kilifa ay mag ñoo xamante ne nii ñoom fekkee nañ si as lëf mun nañ sa wax loo xamante ne nii lu yaatu la li nga xam ne moo di cosaan gi ak fa mu daal di tàmbale woon ba jommi nii nga xam ne moo di tey ñuy wax ak yéen moo tax tey nag Kabir TV daal di def déplacement ñëw ba fi nga xam ne moo di Ndande fas yéene leen woon li nga xam ne moom moo di cosaan na ku ko dégg ànd kook seen émission gëstu mbokk yi seen émission bi ku leen koy présenté ni Mouhamed Ndaw ànd kook nag toute équipe bi nga xamante ne moom moo di équipe Kabir TV di jaajëfal nag mbokk yi ñu topp soo ba léegi di ñu jaajëfal bu baax a baax ak rawatina suñu plateforme yi suñu xamante moom moo di YouTube Facebook ak nga moo di TikTok ak nga moo di WhatsApp waaye rawatina fi moom moo di TikTok dañ fay daal di nekk foofu yëpp su ko defee rek incha allah ñu daal di nag dalal suñu gan mu daal di nuyoo wax ñu moom mooy kan wax ñu turam ak santam su ko defee rek ñu dugg nga xam moo di suñu biir émission gëstu sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi leen di fay ñu ngi leen dalal jàmm waaw man la Baye Niass Thiam doomi Aminte Thiam ak Jogomaay dëkk Ndande yorit ginnaaw yàlla teen bi nag ginnaaw yàlla samay waajur ak samay maam daan ànd ak dammeel yi ba bin ci mujj àndal mooy Lat Joor bi mu daanu déqale nag ci dañuy ñëw nag dëkk si Ndande ñuy nettalante nag cosaan bi ba mu agsi ci man. macha allah mu nekk nag cosaan boo xamante ni yaakaar naa ne jamonoy Lat Joor ba léegi dëgg ngeen li nga xam moom di histoire bu am solo boobu waaye histoire boo xamante ni historique la ñu koy fàttali ni nga xam ne moo di mbokk yi waaye mbokk internet yi ak adduna bi yëpp di ko laayante biir tey nag Baye ñu ngi lay nuyu di la ziar gannaaw bu ñu la fekkee fii si teen bi ñu bëggoon xam rek li nga xam moo di taarixu teen bi maanaam histoire teen bi. waaw teen bi li ñu ci suñuy waajur nett ak suñuy maam yamunu ci ñoom na danoo dem ci magi dëkk bi. mag ñi nga xamante ni bii dañoo bokk ci dëkk bi ŋànk ko ñu laaj leen bi ñu leen laajee nag ñoom li ëpp ci li ñu wax teen bi mi ngi feeñ ci septième siècle nag bi mu ciy feeñ booba bekkoor a fi amoon bekkoor bi mu mettee nag ci la jigéen ñu tund wi daal di dajaloo dem nag gis benn jigéen bu baax ci waxtu wii tembe ñu nekk nii ñu ni ko nag sonn nañ ci ndox mi waaye nag ñaanal ñu yàlla ñu am ndox soxna si nag ni leen ba bët setee ngeen dellu si bi timis gi dugg si nag ci la tóor mi génn ci teen bii daal di dem ci soxna soosu ne ko gis naa kët ngay wax ak jigéen ñi yow nag li nga xamante ni bi ñu la koy ñaan muy am ndox laata nga koy am nag yi nga am da nga ci rat fukki tax ak ñaar ci meew mu lew boo ma ko joxe woon la barabu ndox mi soxna si daal waaju ko daal di rat nag yooyu daal di koy jox fukki tax ak ñaar ci meew tóor mi nag ànd ak moom ba fii ñu taxaw booba ay garabi aloom a fi nekk ay dédd ay taat ak i guy mu ne ko nag boo duggee ci biir aloom yi na ko góor ñi àldi suba ndax jigéen mënu ko bi góor ñëwee nag bi bët seetee ci la ñu indi ay lang ci jamono yi ni peel lay mel tàmbe nag di ko àlli di gis nag ndox mi di ko jariñoo ba am juróom-ñaar fukki mètre ci xóotaay bi ak ñaar fukki mètre ci yaatuwaay bi ci la ñu gis nag tóor mi gis ndox mi gis jaan ji ko wone woon gis ak njabootam ak gënn gu saañ ndox mi. gannaaw boobu ba léegi ndox mi mu ngi daal di wal di nga xamante moom nit ñi di ko jëriñoo boobu ba léegi bu mu ko daal di sàncee ba nga xamante ba gas teen bi naka la doon jëfandikoo ak li nga xam moo di waa dëkk bi gannaaw moom moo daal di sànc li nga xam moo di teen bi. waaw bi ñu demee nag ba am juróom-ñaar fukki mètre ak ci xóotaay ak ñaar fukki mètre ci yaatuwaay ci la ndox mi ball nag ñu daal di koy xool nag ne ginnaaw li doon ñaan yàlla am na ca boroom ji nii ci biir ak njabootam. kon nag laaj nañoo borom xam-xam ñi ñu laaj lan la ko moo ko mën a bégal borom xam-xam yi nag ci la ñu dajaloo bi ñu dajaloo nag ñu ne kii de li koy bégal nag dina ci bokk xar dina ci bokk bëy dina ci bokk caagiri dina ci bokk cere ak soow dina ci bokk ñu tay ay cere feetal ko ak woy dina ci bokk. gannaaw boobu léegi bañ ko defee dafa daal di dem tàggoog li nga xam ne mooy teen bi. waaw bi ñu ko defalee loolu nag jënd nag jënd xar. jënd bëy jënd sunguf jënd caagiri di ko feetal nag di ko tëggal muy taw ñu koy woy nag
di ko woy di ko tëggal ba jant bi so bi jant bi soo nag ñu ne kon alhamdulilah ginnaaw ndox mi feeñ na ca wutal nañ boroom ba feetal ko léegi nag kon li ci des mooy lii ñu wutal ko tur ku ne joxe sa xalaat ci waa dëkk bi xam nga lii ci wolof kàmb la tudd ca kàmb gi aloom a fi jiitu muy garabi aloom yi ñu ne kon nañ ko tuddee kàmb ga ca aloom ya loolu ci li ñu mag ne nettali moo waral turu kaloom. loolu mun nañ nemmeeku yan at la. yooyu ci 7e siècle la. waaw 7e siècle ci la feeñ waaw. léegi bañ ko tuddee nag kàmb ga sa aloom ga si nañ ko jàll jëfandikoo. waaw bañ ko tuddee kàmb ga ca aloom ya ci la ñu ñëw nag di ko jariñoo te arixu yorent yi sax am na ci loolu lay histoire boo xamante ne buñ ci duggoon dañ fi yàgg di ko jariñoo nag ba ci dammeel yi di ko jariñoo ba ci empire du Mali Soundiata Keita ndax ay soldaaram daan na fi wëgg di ko jariñoo ba ci dammeel yi yoroon Kajoor muy fanweeri dammeel yi ak ñett nga xam ni mënoo nekk dammeelu Kajoor ca ñëwoo fii ñu sang la nga ànd ak say lingeer ayu bis boo fi toogee ayu bis buñ la wóoloo jaambur yi Kajoor yi laaj la ndax buñ la joxee réew mi lan ngay def bu ñu la wóoloo jox la bar gi jox la baag nga sànni buum gi ci biir ndox mi mu dal ci nga ñoddi ko ñu tal ko ba ci guy yee ngay séen ñu sang la fala dammel du Kajoor jox la fetal nga tiire fukki bal ak ñaar ci kaw ànd ak say lingeer nag ñu def la président dammeelu Kajoor fii ñu taxaw tey. kon nag képp koo xamante ni moom leen doon fal fii ngay ñëw ñu daal lay waajal préparer la pour nga mën a nekk dammel du Kajoor. waaw képp ku ñuy fal fanweeri dammel ak ñett yëpp passage obligé la fii ngay faloo bi dammel yi jàllee nag laman yi dañoo ñëw mënoo nekk laman daan ci ñëwoo fii ñu taxaw tey ñu defal li na defal dammel ya fal la laman. mbokk yi seen émission gëstu ñu koy ànd nag suñu li nga xam moo di Baye Ndiaye donc nag mu nekk koo xamante ni Baye Niass Thiam nag ñu ko fekk ko fi si teen bi mu ñuy waxal nag histoire boo xamante ni yaakaar naa ne ñun ndaw ñi dañ ko doon dégg rek waaye li ñuy wax naan tungandu teew ñu ne taal waaw Baye boobu ba léegi après naka la mbir mi mujjee. waaw ban ko defee nag bi dammeel yi demee ak laman yi président yi nag ñoo ñëw ndax président bi njëkk am Sénégal muy président Senghor fii la màggi ndax président Senghor moog Djibril Ndiogou Fall ñoo bokk ndey ñilaan moo jur kii Joséphine Ndione jur Djibril Ndiogou Fall muy député Ndande ñu bokk ndey maam ñilaan nag bi ñu ñëw Ndande mag ñi dañ ko fi indi woon ñu jàpp ci loxo président Senghor mu yaroo fi waxtu wi tamit muy dem ci gétt yi di jëlee meew li ko fi jëlee nag muy dugg école ndax bi la bay waxee ak papaam dañ koy dugalee école Joal côté yooyu ñu jëlee ko nag Ndande ci juróom-benni at yóbbu mu dali yàlla nag defit am njàngam bënn bi njàngama bënnee nag mu dem France tombeek guerre ba muy jàng français yi ni ko nag yow ginnaaw yàlla may la ci xam-xam bu nu demee Sénégal dellu dana lay booleeg président Lamine Gueye ngeen ànd dagaan baati réew ma yow nag da ngay ànd ak moom Senghor ni leen nag bu may dellu bàyyi naa fa sama doom yi bàyyi ju ñuy wax Mama Senghor mi ngi dëkk ci Escale bi kër ga ay Bougainville fa nekkoon muy correspondre ak moom bi ko Allemand yi jàppee ci booba soldat 2e classe la ne ko danaa ñëw Sénégal waaye nag dëkk boobu ma màggee muy Ndande maa ngi lay bind ay correspondance waxal mag ñi ndax tubaab bi kët bëgg naa la jox réew mi bu correspondance bi ñëwee nag na nga dem ca école Ndande bi nga won ko élèves ñu liiral la ko dan maa jàpp nag nan ma mag ñi ñaanal fi ndool Allemand yi dan maa téye prisonnier buñ ma ñaanalee nag ba ma génn danaa ñëw dagaan si baati réew mi yàlla def guerre ba jeex 1946 président Lamine Gueye ànd ak président Senghor bisu àjjuma fii ñu taxaw tey Lamine Gueye dem julli ji président Senghor ànd ak mag ñi fii ñu def li ñuy def keroog tour mi dafa jofal si président Senghor fii ñu taxaw tey lan ko defal li ñuy def mu dagaan baati Sénégal ba ni mu ko amee. macha allah gannaaw boobu léegi ba mu dagaane baat ba am ko nag daal di wéyal li nga xam ne moo di mbiram. waaw bi mu ko dagaane ba am ko tàggoo la def fi ay teraanga ndax weer wu dee daan na dajale magi dëkk bi ñu andi fii ay teraanga. andi ay nag andi ay xar andi ay teraanga andi ay enveloppe am ñuy dugal nag ci kër yu mag yi ci dëkk bi loolu man am lu ma ci fekke ba ko mu tàggoo nag teraanga jooju nag nin koy rawee mu laaj ko ñu koy wutalit ci ndox mi mu koy dugal ci colonie française bi di ko dugal ci réew mi di ko seddal yenn guerru Afrique yi loolu it daan na jógee ci teen bi. gannaaw Senghor kan moo si teg woon Abdou Diouf. waaw Abdou Diouf maamam fii la dëkk maam ndax tegee Abdou Diouf fii la yaroo. mbokk ci ñun moom it maam ji da daan ñëw fii di ko di def ay teraanga ci pind bii maam ndaxte gay di ko defi teraanga moom it di ñaanal sët bi muy président Abdou Diouf
moom it tàggoo la defi teraanga ci fii daan ko jox sama ñoom yaay ñu koy défileel ci teen bi ma koy jox teraanga yi mu ànd ak député Papa Lou. léegi nag li ñu bëggoon jeexalee suñu li nga xamoon émission bi ndax nag li duuf si nag bi yëpp xaju si cin bi dañ koy daal di def pàcc par pàcc ñu bëggoon xam tey teen bi gis nga nu mel dafa mel ni dëkk bi dañ ko xaw a sàgganee ba mu daal di mujjee fii tey. waaw teen bi alhamdulilah lii ñu fi fekk sax sant yàlla la ndax man mi fi ne ko danaa tëdd ba guddi sax muy fàq léegi nag déggatuma fàq alhamdulilah nañ ci gën a góorgóorlu nag ba ndox mi ball ndax loolu it soxla nañ ko. waaw lan ngay tàggatoo sa tàgg yu mujj xam naa nag dinañ fi ñëwaat ndax nag nekk na bërëb boo xamante ni bërëbu taarix la fii si nga xam moo di diwaanu Ndande. waaw li may tàggatoo daal ñu gën a gëstuwaat ndax Ndande mënoo ko wax histoire am ca boole woo ko ci Sénégal ca lu bari des na daan lu ñu war a gëstu ñu ngi leen di ñaanal nag yéen ñu koy def yàlla ci barke teen bi yokk suñu wér ak suñu man ak suñu kartan. ñu ngi fa taxawoon sànq ak Baye Niass Thiam nga xamante ni moo ñu doon waxal li nga xam ne moo di cosaanu teen bi ñu jóge woon waaye ñu daal di def ñokket daal di def daagaas daagaas ñëw fii nga xamante ne nii fekk si fi Malaw mi nga xamante ni ñuy wax Malaw gi sur raay bi Malaw Diop Koli Diop nga xamante moom moo di Koli Diop waaye nag dañoo ñëw fii si dëkk cosaan ñëw si dëkk aada ñëw si dëkk taarix dëkk boo xamante ni yaakaar naa ne mag mu nekk jaar na fi waaye kilifa gu nekk jaar na fi Baye tey ñu daal di jógee fa si teen bi ñëwati fii daal di ñoŋali ba fi nga xamante moom moo di fii si Malaw fekk fi Malaw tey rek ñu bëggoon xam cosaanu Malaw ak li nga xamante nii lan moo waral Malaw gi sur raay bi. waaw Malaw comme li ma leen waxoon ci teen bi rek li ñu suñuy waajur wax rawatina maam Jogomaay ndax maam Jogomaay moo doon ak Lat Joor yor ndënd mi maam Jogomaay nag bi Lat Joor nelawee histoire bu bari da koo wax ki jur sama papa muy Labba Caam ñu koy nettalente nag li mu nettali nag ci Malaw nettali ko samay waajur nettali ñu ko bi xeex bi jeexee déqale tubaab bi li ñu bëggoon mooy ci ndànd gi booba defaran gaar bi ñu ñëw ci ndànd andi Malaw ndax Lat Joor dane woon du ma gis raay bi sama fas wi Malaw du ko gis ñu ne ko nag ginnaaw daanu na déqale nañ ko yóbbu ndànd ca gaar ba waaw nañ ko yóbbu ndànd ca gaar ba bu ñu demee won ko ne ko yow kat raay bi tëdd na ca da nga ne woon Malaw du ko gis yow it doo ko gis Malaw nag dana ko gis ndànd ñu jéetale ko nag déqale bi ñu ko jéetale nag booba jam nañu ko bi ñu ko ñëwee nag ba indi ko ba ci kee bali Malaw booba tubaab bi dañoo indi woon ay wagon jëlee ko Ndar ci gouverneur général bëggoon bu ñu indee Malaw dugal ko ci wagon yi yóbbu ko pooru Tëngéej bi yóbbu ko Paris bi ñu ko jiitee nag ba ndànd booba teg gi sax jam nan ko jam yu metti bi ñu ñëwee nag ba wagon bi taxaw ci quai bi ñu bëgg koo puus nag ne ko yow kër sa borom dane woon du gis raay bi waaye yow di nga ko gis biñ ko tubaab bëggee forcé ci la ñu sunu maam nettali ci la Demba War Sall génne ni leen neewoon naa leen ca déqale fob leen seen i néew suul ñu nit ñu fob suñuy néew suul ndax xeex bi jeex na Lat Joor dootu leen ko gis Malaw mi la mu waxoon mooy am du gis raay bi tubaab yi nag laata ñu koy forcé ci la Malaw daanu nag ci ndànd gii saamaam Jogomaay ni Malaw gisul raay bi mbañ koddu gelu nga gelu ci wolof mooy il a refusé de voir les rails loolu ci gàttal mooy taarixu Malaw muy ndànd gi. yaakaar naa ne ku gàtt àll wa gàtt dégg-déggin waaye dégg nga li nga xamante ni moom moo di Malaw gi sur raay bi tey nag ñu fekk ko fi nga xam moom moo di rawatina dëkk bu tedd gi dëkk bu sell gi nga xam ne suñ fi fekkee Malaw ñu daal di ko fiy denc mu nekk nag loo xamante ni li ñu naan histoire retiendra tey nag gannaaw bi nga xamante fii lañ ko denc gannaaw bi ñu ko dencee fii yan ndogal lañ jël ba denc ko fii. waaw bi ñu ko dencee booba mag ñi fi nekkoon xam nga fii kër ba tey yaay Lat Joor dafay ami mbokk mag ñooñu nag ñoo takku ne nag tubaab bi moom li mu bëgg du ko am ginnaaw suñu jarbaat bi nelaw na fasam wi daanu na ndànd magi ndàndee nag ñoo ko denc ndànd ji daan ko wormaal nag def fi loo xamante ni biir ku ñëw daan ko siyaare loolu magi ndànd yee ko def ndax nijaay lañ ci Lat Joor ñii di ay maamam. kon ku fi ñëw daal di ñëw pour ziare ko si du am benn jafe-jafe. déedéet du am benn jafe-jafe ndax bu ñu sañoon mu wër àddina ndax ndam lu mel nii ba ko Sénégal amee ki fi nekkoon di Lat Joor Jóob bañoon ñu noot ñu ba fas wa sax nooteel ga muy bañ ba daanu fii loolu àddina da ko war a xam te buñ sañoon nit mu ñu defal ko feet gu mag boo xamante ni bii Sénégal gépp day xam ni Sénégal àddina day xam ni Sénégal dëkku bañkat la di dëkkub teraanga lii ñu fii ñu taxaw nag moo ko symboliser ndax raay baa nga nee ngay gis jéggiwu ko nag ndax bañ moom fas wi.
mbokk yi nee naa leen lii mooy seen émission gëstu ànd koog nag suñu papa ji nga xam ne mooy Baye Niass Thiam daal di ñuy waxal nag taarix ku ne yaakaar naa ne fii nga xamante moom moo di Ngand nag di nekk dëkk boo xamante ni comme ni ko waxee sànq rek dëkk cosaan dëkk taarix waaye nag lépp loo xamante ni taarixu histoire ki nga xam ne moom moo di Lat Dior Ngoné Latyr Diop nekk nag koo xamante ni waaye amoon fos boo xamante ni fos bu jàmbaare fos boo xamante ni fos bu amoon li nga xam ne taxawaay waaye fos bu amoon ndigal fos bu déggaloon ki nga xam ne moo di Lat Dior Ngoné Latyr Diop donc nag mu li may war a ne jàmbaar ni ku ñuul yàgg naa bañ waaye africain yàgg naa bañ donc loolu war a tey ba nga xamante ni bañ gi nga xamante moom Lat Dior doon bañ moom la fos bi doon bañ ba tey moo ne gisul raay wi waaye loolu ngoonu nga xamante moom la Lat Dior waxoon moom la fos bi daal di dëggal daal di koy wéyal ba nga xamante ni ñëw fii si Ndande daal di fiy tëdd muy nekk tëdd mu jaayib bàyyi lan nga ñuy dolli si nga xam moo di diggante Malaw ak Lat Dior. waaw Malaw ben ko koy jox ndax Malaw da doon fas wu doy waar ndax ben ko koy jox teen bii ñu jóge da koo tëb ndax gàllaajam ndax mag ñi ko defaraloon ñu ngi dëkkoon Chérif Ka village la boo xamante ni tey bu ngeen fi ñëwaatee dinañ fa ànd yàlla may leen ci xam-xam Lat Dior nag ba mu fa demee gana ji leen teen ko joxe Malaw ñi ko nag demal Ndande boo demee Ndande nag gàllaaj gi buñ ko defaree déem yena ca teen ba buñ ko gësamee boo la ci benn déem laalee laal Lat Dior ñu xam ni gàllaaj gi baaxul mag ñi nag daal di indi fii Malaw ma leen Lat Dior ci li ñu suñu maam nettali Lat Dior nekk fi ñuy defar gàllaaj yi ba gàllaaj gi pare nag ñu tiimale ko déem yi bu ñu gësameeg déem benn doom du ci dal Lat Dior ñu ni kon gàllaaj gi baax na ñu ni ba tey des na da ngay xob fas wi ba xam dana tëb teen bi xob mooy cavalier yi li ñuy def bi mu xobee fas wi ci la fas wi Malaw tëbe kaloom ñu ne kon ñun suñu gàllaaj baax na ba tey muy diggante magi yi nga xamante ni bi ñoo téye woon xam-xam bi ak Malaw xam nga ni fas woo xam daan gañee tubaab di dékku ay kanu boobu fas du fasu neen waaw kon nga xam ne démb rek ay tey waaye papa teen bii nga xamante ni sànq fa lañ jógee ko ñu gis yaatuwaayam ak li nga xam ne moo ne dayo bi profondeur bi Malaw ne ko lay waaw loolu kéemaan la ndax teen bi bu ngeen ñëwaatee ci émission ba déj bat laa baree de dànki indépendance gi ñuy wax ci Kajoor gii la ci Afrique révolution fii la tàmbale bataille de Danki bi ñu defarlee Amari Ngoone Sobel gàllaaj gi dañ ko ne demal batay kaloom nga toog ci bantub xat bu tàbbee rek nga xam ni gàllaaj gi baaxul mu jël risque boobu bi mu duggi toogee ci bantub xat bi téye ko ñu ne ko kon demal nga xeexeek waa Jolof ci la dem xeexeek mu ñoom en 1549 ba libéré Kajoor histoire bi nag ba tey Malaw it xob woowuñu ko xob mu tëb teen bi loolu da loon woon ni mag ñu njëkk ñi seeni gàllaaj ak seeni bagage amatul ndax est-ce que mën nañu wax ne cosaan googu ba léegi mi ngi fii si Ngand waaw cosaan googu ba léegi mi ngi fi waaye nag la mag ña manoon nag buñ waxante dëgg rek mënuñu ko waaw foo boo demee nag ci ay taata di tepp fu ndox daan jaar da nga ko fa fekk waaye nag la mag ña manoon moom daan ci dem guerre da ci ami ndam ci xareek tubaab yi xam nga kanu mos ko résister am na lu la yàlla may loolu nag tepp yaa ngi fi. dañuy naan tepp moo gën yuret. waaw waaye yuret gi nag aussi da si am solo ndax ñoom mag ñi ñoom yuret leen tàmmoon ba tax na dañuy def jooni donc ñun nag ndaw ñi dañoo daal di tombé si nga xam mooy tepp. waaye tepp gi dafa mel ni am na ci solo. waaw am na ci solo mi ngi fi nag tepp gi moom wax dëgg yàlla am na fi. waaw ci yàlla bu mu fi jóg waaw. donc tey li nga xam ne moom di dëkk bi est-ce que xam nañ li nga xam ne moom la ñu am tey. waaw dëkk bi xam nañ ko ndax mag ñi dañu ñu koo sàmmal man dama leen daan laaj dama daan sol sama daal di dem ci mag ñi ko ŋànkoon ma leen di laaj ñu may wax may bind ma leen di laaj ñu may wax may tëye mag ñi it ak waa dëkk bi xam nañu ko. macha allah est-ce que xamal ngeen ndaw ñi jàngal leen seen histoire rawatina ndeyam xam nañ ne ñu ngi jàng histoire Lat Dior si école yi waaye di ko taataan waaye est-ce que njàngin bi nga xamante ni mooy cosaanu taarix bi ñu ngi koy jàngal xale bi si dëkk bi. waaw moo tax ma ne la loolu dafa des ndax histoire Ndande ak histoire Kajoor ak histoire Lat Dior dinañ ko war a jàngalee ndax Lat Dior gox bii ñu dëkk rek tey ay émission xaj na fi ndax fa fasamee daan nekk ak fa lingeer yi dëkkoon ak këram ak lépp ngi fi waaye ba léegi kenn jànguluñu ko kenn gëstuwu ko ca am na lu ma ci xam am na lu ma ci mag ñi wax waaye nag lan ñu ko war a jàngale ak ndam yi moo am ci tubaab yi ndam yooyu ba ci Ndande gii fii ñu taxaw am na fi ndam teen bee am na fa ndam waaye nag jàngaluñ ñu ko.
kon ñu gis ne fii da ngeen koo defar ba mu gën a yanj daal di koy ormal dafa mel ni Malaw ni ko Lat Joor ormale woon wala ni ko Lat Joor daal di tegoon fa mu ko tegoon dafa mel ni fa ngeen ko teg ba léegi. waaw fu ko raw lañ ko teg ndax day ndamul comme li ma la ndamul Afrique la Lat Joor day ndamul Afrique ndam loo xamante ni dañ ko waroon di def bis bu ne ñu wone ko ci àddina bi ñu xam ne Afrique mu sa den des ginnaaw. waaw lu ñuy tàggatoo rek moom moo di tey lan ngay ñaax ndaw ñi nga gën a xam ne dina mën a gën a xam seen taarix gën a xam seen cosaan rawatina di nemmeeku maanaam tukki nemmeeku yi ndax ñi gën a mën a daal di seen xam-xam gën a jébbi. waaw li may wax ndaw ñi daal li ñu tubaab yi jàngal ci école bii néew ma wérul de waaye li gënoon nag mooy fa histoire ya amee nga dem di ko gëstu ñu lay wax ngay gëstu ñu lay leeral ngay gën a xam sa bopp ndax Sénégal kat kenn musta dem mu des. te bu ñu toogee nag ba xamuñu sunu bopp te yàlla njëkku ñoo may ndam ci tubaab yi loolu day lekk lu xaw a doy waar li ñu koy may nag mooy ñuy gëstuwaat suñuy maam xam fi ñu bokk. est-ce que mën nañ xam ñaata nit ñoo ñëw di nemmeeku fii moo di fos bi ak teen bi. waaw loolu nag bari na ndax ba ma ko dalee def man booba 1979 laa ko tàmbali booba monsieur Dupuy ki daan def le monde des animaux moo ma njëkk a fekk fe maak sama yaay boobu ba léegi nag maa ngi ciy dox ak a wax. loolu yàgg na. waaw yàgg na. ñu bàyyi la lan ngay tàggatoo gannaaw bi nga xamante ni Kavir TV ñëw nañ tey fii si Ndande seet si kan mu di suñu Baye Niass Thiam nga xamante ne nii nekk na nit koo xamante ni ku modeste la tey lan ngay tàggatoo sa kàddu yu mujj mu nekk tàggatoo bu dul tàggatoo. waaw li ñuy ñaan daal mooy yéen ñi fi ñëw it di gëstu histoire dëkk bi bokk it ci dëkk bi ñu ngi leen di ñaanal ngeen wér yàlla guddal seen fan. lépp lu ngeen yóotu it ngeen jot ci doole Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi seen émission Gëstoo Ngoog fii moo nekk fi ñu denc Malaw ngeen gis ni Malaw si kaw daal di yëkkati ay tànkam mbokk yi fii si Ngane leen nekkoon ànd koog suñu caméraman yëpp rawatina Assane ñu ngi koy ziar bu baax a baax di ko nuyu moo nekkoon si mbir mi tey suñu nekkee nii yanj ñëpp di ñu gis si télé bi yàlla mu jëmmañ a tax ak ki nga xam ne moom moo di yàgg moom ñu ngi koy nuyu au passage tey nag daf ñoo daal di def li nga xam ne moom moo di boycotté ñu ngi koy nuyu bu baax a baax waaye di nuyu soxna Awa nga xamante ni kenn du moom aussi jàpp na si mbir mi ba mu gën a ñoŋali waaye ki nga xamante moom moo di suñu chauffeur bi di Daouda moom tamit ndax ma kazalika waaye ñu ànd ak suñu doom moom tamit mu ngi ñu si li nga xam moo di visite bi mbokk yi ñi ngi jox ñëpp dig daje waaye rawatina équipe Kavir TV bi yëpp rawatina PDG bi jërë ngeen jëf